yu tedd ñëw ànd ak ñun liggéey bi ba lépp mat loolu di tawfeex ju rëy ndax ñun amuñu dul xasida yi ab murit moom xasida yi suñu laat nee noon mooy suñu kerkeraan mooy escalier bi ñuy yéegal suñu digg ak sëñ Tuubaa kon suñuy kàddu yi cant rek la mooy gën a ñaanal Cheikh Mouhamadul Mountakha mu yàgg fi loolu te wér ndax nii gone yi jubloo xasida yi nga xam ni lépp ab jubloom la ndax borom jamono day def lu mu bëgg rek yàlla fekk ko si suñu borom da koy fekk si kon daa bëgg ndaw ñëpp mucc te texe teeg ëllëg moo tax mu xër ñu ci liggéey bi di ubbi ay bunti ngëneel te jotaay bi ci bokk ci yooyu jotaay yoo xam ni lépp tawfiix rek la ak yokkute ak mucc teeg ëllëg kon jërëjëf Cheikh Mouhamadul Mountakha ak njabootu Sëñ Tuubaa yëpp wasalaamaaleykum wa rahmatullah. jërëjëf xanaa dañuy dolli yeneen kàddu rek jëmee ko ci sëñ Modou Diakhané sëñ Modou dañ ci sànni ñaari kàddu rek ndax defe naa liggéey bi benn la defe naa li sëñ Matar wax buñ la bàyyi woon nga wax ko tamit waaye du tee nañ jaaraat ci kàddu gi rek. kon bisimilah barke Serigne Touba man moom samay kàddu sant rek lay doon toxtal ci li sëñ Mokhtar Diène wax dañuy sant Serigne Touba bu wér sant Cheikh Mountakha Mbacké ci ndigal li nga xam ne jox nañu ko mu boolewaat ñu tey liggéey bi gën a am jëmm gën a taaru te loolu moo ñu ko waxoon gën a am doole te ànd ak ngërëmal sëñ Touba kon sëñ bi mu amuñu payam li ñu man rek mooy sant ko di ci bég lool ak itam mbokki taalibe yëpp mbégte bi ma am nañ mu ko raw ñun ñëpp itam sóobu nañ ci ndigal li kenn desul kon nag lañ man rek mooy di sant Serigne Touba bu wér a wér muy sëñ Mountakha Mbacké mii di ñaan sama borom yàggal ko fi ndax lii mu def nii murid yëpp a ko bëggoon maanaam xol yëpp nangu nañ ko di ko ñaanal rek moom itam liggéey bi mu sëmbal mu am ci ndam ci daraje Serigne Touba kon daal bég nañ lool ci taxawaay bi bég lool ci murid yi gone itam ni ñu nga xam ne noonu la ñu def ci xasida yi comme ni ko sëñ Mokhtar waxee loolu moom du doon loo xam ne maanaam lu ñu war la waaw lu ñu war la ndax sëñ Touba moom xam nañ ne gëm ak topp ak yaakaar ak wóolu loolu sëñ Blaat moo ñu ko wax sëñ Touba rek la ko murid mën a def mënuñu ko def keneen yaakaar murid tam mën naa dalee fu ne bërëngu waaye beeg say sëñ Touba ci lay yem kon ñun amuñu lu sëriñ Touba kon ndigal rek la ñuy wooyee lépp luñ ñu digal danañ ko def ñun alali sëriñ Touba lañ kenn moomuñu ko dul sëñ Touba kenn du doxal suñu diggante ak sëñ Touba kon loolu ñu ngi ciy sant bu wér te loolu sëñ bi dañ cee dimbale moom sëñ Mountakha yàlla na fi yàgg loolu te wér. jërëjëf xanaa ma jox sëñ Ablaye moom itam mu dolli ci yenn kàddu rek ndax ñoom itam bokk na ci ñi nga xam ne ñoo ŋànk liggéey bi ci wàllu njàngum xasida yi sëñ Ablaye nga sànni ci waat ay kàddu rek ci ndigal li ak tawféex gi nga xam ne sëñ Mountakha defal nañu ko ci jotaay bi ñuy am ak moom bés bu ne. bisimilah barke Sëriñ Touba sëñ Mansour ñu ngi ziar ñëpp tey siyaare mbokk jullit yëpp ak mbokk taalibe yi te jiital si ñaan gi Cheikh Mouhamadou Mountakha yàlla fa yàgg lool te ànd ak wér ba lépp lu mun a liggéeyal ko sëriñ Bassirou ak sëriñ Touba mu àggale ko kaw njortam lii nag yaakaar naa ak cantal la mooy dañ ñoo dimbali gannaaw dañ ñoo dimbali nag te ki fi nekk sëriñ Touba nga xam ne saa su jubloom lu mu bëgg rek su borom da koy dogal kon nag lii mu boole njabootu sëriñ Touba yëpp di dundal weeru koor di koy dundal si Alxuraanul Karim di koy dundal si xasaay di yaakaar naa daf ñoo jomb kon nag buñ si bokkee rek téye gi ak fonkeel gi war nañu gën a sóobuwaat gën koo fonkaat kon nag ñuy soññaat mboolem kuréel yëpp dañ ko sëñ Matar waxee si Modou Diakhané suñu jëriñ waxee ko kon noonu la ñuy fay ànd ak ñoom di wax mboolem jànkat xasida yi nga xam ne lépp luñ bëgg rek xasida yi mi ngi si te fas yéene ànd ak ñii suñu jëriñ nekk si yoon bi ñu boole ñoog liggéey bi nga xam ne lépp luñ si wax rek nga xam ne ndigal li mooy jëfe liñ si tere tamit mooy suñu ndam na santaat bu baax rek lépp lu ñu mën a wax rek ak kàddu cant lay doonaat ndax jotaay bi lii ñu am jomb nañ ñoo ginnaaw nit ku la jomb loo nga am jomb na la nag lépp loo mën si pas-pas ak téyoo ko ak fonkal gi war ngeen ko defaat kon nag si programme bi tamit yaakaar naa
suba kuréel régional bu Dakar mooy wóyale liggéey bi ànd kook ni ñu ko daan defee rek te ginnaaw takkusaan jërë ngeen jëf. waaw jërëjëf kon defe naa ni kàddu yooyu moom la ñuy tëjee jotaayu tey bii di juróom-ñaari fan ci weeru koor xanaa ñu tënkal rek ñi nga xam ne ñoo ñuy topp ñu xam ne ce sont des interventions de quelques responsables de la Daara Hizbut Tarqiyyah qui ont à charge, n'est-ce pas, le pilotage et l'organisation, la prise en main de la déclamation des Khassaïd de Cheikhoul Khadim. Le programme qui est aujourd'hui déroulé est entre leurs mains. Il a fallu un travail d'approche qui a été fait par eux pour revisiter les mélodies, pour choisir les kuréels qui seront à l'œuvre, pour faire la sélection, pour faire la programmation. Mais c'est un travail ardu qu'ils ont fait. Les gens ne voient que cette partie visible de l'iceberg, mais il y a en amont un travail colossal qui est fait et qui fait donc qu'il y a une proposition chaque jour de kuréel, mais qui rivalise de dextérité pour proposer au Khalif ce pourquoi, en tout cas, il est présent. Et nous prions ardemment pour qu'Allah lui accorde une longue vie et santé de fer. Tous les trois regroupent leurs propos sur le crédit, le tribut de reconnaissance qui nous incombe vis-à-vis de Serigne Touba. Et il en est ainsi, il en sera ainsi jusqu'à la fin du mois de Ramadan. À bientôt dans un autre numéro.